asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo li gën a fasciné indi tey bokk na ci asamaan soo xam ne dina bëri niir ci guddib tey jii jëm ba ëllëg incha allah niir yoo xam ne dinañu mën a joxe taw donte ay quantité yu néew sax nag lay doon ci diggante Kédougou jàpp boori Bakel maanaam ci sud-est pays bi ci noonu nag ëllëg incha allah tamit tàngoor gi dina xaw a tar bu baax ci li ëpp ci réew mi waaye dana raw ci boori penk réew mi jàpp tuuti bët gànnaar. bu ñu tàmbalee ak animation satellite bi dinañu gis ni guddib tey ji incha allah comme ni ma leen ko waxee dinañu am ay niir yoo xam ni dinañ ko nemmeeku bu baax ci boori bët saalumu réew mi jàpp penk réew mi tamit te niir yooyu dinañu mën a joxe ay taw ci boori Kédougou jàpp tuuti boori Bakel incha allah ci guddib tey ji jëm ba ëllëg ci fajar incha allah te ëllëg tamit asamaan soo xam ni dina xaw a bëri niir tuuti ci li ëpp ci réew mi la ñu am incha allah ci digg bëccëg jàpp ba boori ngoon. bu ñu continuer ak prévision guddib tey ji incha allah dinañu gis ni boori penk réew mi tàngoor gi dina fa xaw a jéggi dayoo tuuti ndax dinañu am température yoo xam ni dinañu toll ci ñaari fukki degré ak juróom-ñeent comme ni ñu koy amee ca Tambacounda ak Kédougou waaye dinañu am sax fanweeri degré fële ca Matam jàpp fanweeri degré ak ñett muy température bi gën a kawe bi ñu xaarandi incha allah ci guddib tey ji te fële lañ koy amee ca Bakel. bu ñu xoolee nag boori digg réew mi température yi dinañu xaw a wàññeeku tuuti par rapport ak boori penk te température yu toll ci ñaari fukki degré ak ñaar la ñuy nemmeeku fële ca Thiès incha allah ca Ndakaaru tamit ak Louga dinañ ko amaat incha allah fële ca Ziguinchor dinañ am sax ñaari fukki degré ak ñett ca Mbour ak Fatick jàpp boori Diourbel jëm ba sax boori Podor tamit ñaari fukki degré ak juróom benn dinañ ko am ca Kaffrine amaat ko ca Sédhiou. Saint-Louis nag moo nar a am incha allah ci guddib tey ji température bi nga xam ni mooy gën a néew nar a toll ci ñaari fukki degré ak benn ëllëg incha allah tàngoor goo xam ni dina xaw a tar tuuti la ñuy nemmeeku bu baax ci lii ëpp ci réew mi ak ay température yoo xam ni dinañ weesu ñeent fukki degré ci comme fële ca Kaolack waaye tamit ca Kolda dinañu am sax ñeent fukki degré ak benn ca Sédhiou amaat ko incha allah ca Kaffrine ak Tambacounda waaye dinañu jàpp tamit ñeent fukki degré ak ñaar fële ca Podor. ñeent fukki degré ak ñett nag mooy température bii gën a kawe bi ñu nar a am ëllëg incha allah te dinañ ko amee fële ca Linguère ca Matam ca Bakel waaye sax ba ca Kédougou incha allah dinañ ko fa nemmeeku encore bu ñu xoolee nag ci digg réew mi toujours température yu xaw a toll ci fanweeri degré ak benn la ñu am fële ca Thiès fanweeri degré ak juróom dinañ ko am ca Louga dinañu am tamit fanweeri degré ak juróom ñaar ca Mbour fekkaat ko fële ca Ziguinchor am tamit fanweeri degré ak ñett fële ca ak juróom ñett fële ca Diourbel Ndakaaru ak Saint-Louis toujours ndax ngelaw gi jógee ci géej gi seen tàngoor dina xaw a wàññeeku tuuti toll ay température yoo xam ne dinañu toll ci ñaari fukki degré ak juróom-ñeent fële ca Ndar am ñaari fukki degré ak juróom-ñaar ca Ndakaaru incha allah muy température bi gën a néew bi nga xam ni ñi ngi koy xaaral di ëllëg incha allah ci digg bëccëg mbokk yi nag ma dellu si waat di leen fàttali nii guddib tey ji jàpp ëllëg incha allah ci fajar dinañu am ay niir yoo xam ne dinañu xaw a takku tuuti niir yi ci boori bët saalum réew mi ak penk lañ ko nar a amee te ci noonu tamit mën nañu am yaakaar ni dina fa wis-wisal tuuti ci boori Kédougou jàpp tuuti Bakel mooy maanaam boori sud-est réew mi te ëllëg incha allah tamit tàngoor goo xam ni dina xaw a tar tuuti la ñuy am ci boori penk réew mi jàpp boori bët gànnaar ak ay température yoo xam ni dinañ weesu ñeent fukki degré ci liy ëpp looloo neew seen xibaar météo mbokk yi di leen di ñaan ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam